الرحمن الرحيم سورة الجاثية منغوك حاميم الله أعلم بمراده تنزيل الكتاب wàccee téere alquran bi fu mu jóge min allahi mooy xabar ma ngi jóge ci yàlla al azizi ku not ki ci nguuram alxakimi ku xerañ ki ciy jëfam du def mukk dara abadan àddina yàgg ba tax njuumte feeñ ca noo xam ni warul woon nekke nii comme ni muy dale ab jaam loolu borom bi jomb na ci ay jëfam xakim inna fi sam kon sooj atteb sari a dikkee ba yàgg jamono dikk yàlla dindi booba andi beneen loolu le xikma bi yàlla ba tey ci biir xikma bi la de booba loolu la xikma ba laaj su ko defee yéefar ya alku foofa sànku fa ñu ni kon yàlla dafa fàttaliku ni yëwat daan wax dafa fàttaliku ni nangam kat a gën seetal loolu mooy aqida yahud ñenn ñi musrikiina yi weddi ci yeneen bu teyee mu ne nii bu teyee mu ne du noonu weddi ko loolu yéefara cay sànkoo waaye jullit da cay yokkoo ngam yàlla nañ ci yàlla yokk inna fi samawaati aji nekk la ci asamaan yi wal ardi ak suuf bind gi leen yàlla bind nekk na ci la aayaatin ay tegtal yoo xam ne tëroo yuy mën a tegtale kàttanu yàlla ak doonam kenn jëfa ngi joo xam ne ki ko def pare na kàttan jëfa ngi joo xam ne ki ko def keneen mënu koo def lu ni mel mu tegtale yaar qudratullahi wa waxdaaniyatuhu waaye ku muy tegtal lil muminina ñeel ñi gëm amaa ñi nga xam ni ñoom ñu dul gëm lañu fa innahum yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun dañu koy romb duñu ko faale sax du inna fi xalqi samawati wal ardi nekk na ci bindu asamaan yi ak suuf la ayatin lil muminina ñeel ñi gëm wa fi xalqikum agit ci seen bind gi mu leen bind yéen nit ñi kookoot aaya la bind gi boo ko seetee min nutfatin suma min alaqatin suma min mudgatin bee ba muy mujj di ak nit guy taxaw wa maa yabusu ak ni mu bindee li mu tasaare ci suuf min dabbatin ci xeeti dabba kenn xamul nu ñu toll ci kaw suuf bind gi leen yàlla bind yooyu nekk na ci aayaatun ay tegtal ba tey li qawmin ñeen nit ñoo xam ne yuqinuuna danañu wóolu ni nekke yoo yàlla kat dana dekkal ku dee wa fi ixtilaafi leyli wa nahaari ak ci wutante guddeeg bëccëg dégg nga ci dem ak dikk bu kii demee kii dikk noonu la ñuy nekk di te daawul abadan gudul jeex xata ila ma sha allah nee na looloot kéemaan la wa ma anzala allahu ak li yàlla wàccee min asamaay ci asamaan min risqin ci aw wërsëg te mooy taw bi ndax tawkat mooy sababu wërsëg ci àddina dégg nga fa ahyaa bihi mu dundal ci wërsëg woowu taw boobu al arda suuf si mu tooyaat sëqaat baada mawtiha gannaaw deyam wow koŋ wa tasrifi riyaaxi boog nekk na ceetam wëlbati gi muy wëlbati ngelaw li léeg-léeg mu de jóge janub léeg-léeg bu chamaal léeg-léeg mu doon gu sedd léeg-léeg mu doon gu tàng am gu ñuy wax saba am ku ñuy wax dabuur gu penku ak gu sow yooyu yëpp nekk na ci aayaatun ay façon yi dalil ay aayaat yuy tegtale li nu doon wax qudratullahi wa waxdaaniyatuhu waaye ku muy tegtal li qawmin yaqiloona ñeel ñuy xellu kat ñi xam ne lii dalil la ba ñuy gëm kat mooy ña yàlla soob tilka aayaat yooyu nu tudd ayatullahi aaya yàlla la keneen ku dul yàlla mënu ko def xujaju dallatu ala waxdaaniyati natluha alayka noon koy jàngat ci yow muhammad bil xaqi ci dëgg fa bi ay xadisi moo ban waxtaan baadallahi gannaaw waxtaanu yàlla te mooy alquran wa ayaatihi ak gannaaw aaya yàlla yi ban la ñu yoominoona la ñuy gëmati ku gis xadis waxtaanu yàlla wi di alquran ak aayaatam yi dégg nga ku ci gëmewul ban xadis ak ban waxtaan ngay xala gëmeeti yéen ku faari màkk yi du ñu gëm waylun kàddu mbugal li kulli affaakin ñal na bépp fenkat asimin bu bare bakkaar boo xam ne yasmau day dégg ayatillahi aaya alquran yàlla tutla alayhi ñu di ko jàng ci kawam summa yusurru topp mu nuur rek mustakbiran di aji rëylu nuur ci kéefaram maanaam sax ca faw mustakbiran di aji rëylu
jombale boppam ngëm topp yonent ka an lam yasmaha mel ni dafa déggul ayaati yàlla yi fa bashiru kooka na nga ko bégale bi azabin alimin na nga ko mokke def ko li wolof di wax déeju ni ko kontaanal danañu la bugal mugal moom wa ida alimat kooku su xamee moom ku rëylu kooku min ayatina sunaay alquran shay'an dara ittaxadaha mu def ko xusuwan lu ñuy fonto di ko mokke di reetaan ulaika ñooñu le fenkat yooyu lahum ñeel na leen azabun mbugal muhiinun mu leen di toroxal mu leen di doyadal min waraihim nekk na ca seen wàllaa seen kanam te àgg guñu ca ndax ña ngi ci àddina fii nekk na ca seen wàllaa jahannam ma nga leen di xaar wala yugni anhum du leen jariñ maa kasaboo lii ñu fàgg woon fii ci alal ak jëf ak lu mu doon du leen fa jariñ shay an dara wala mattaxadu du jéegéeni la ñu defoon awliyaa amuy ñu méngool di leen jaamu xeram yi min doonillaahi wacc yàlla ñooñaat du leen fa jariñ dara wala hum am nañu foofa kay azabun mu adim mbugal mu foor mooy mbugalu safara hada alquran ji hudan luy gindee la ci cànkute ku am sansam yàlla na am sansam walladina kafaru gaa ñi weddi bi ayaati rabbihim ci seen aaya boroom lahum ñeel na leen azabun ab cëru mbugal min rijsin mu jóge ci mbugal alimin mu metti azabun min rijsin mbugal mu jóge ci mbugal maanaam cër bu jóge ci cëru mbugal bu jóge ci mbugal rijsun azab allahu yàlla alladi mooy ki nga xam ne saxara lakumul bahra moo leen wullil géej moo leen ko tàggatal bi idnillahi li tajriyal fulku fiihi ngir gaar yi mën cee daw su ko yàlla tasxiirul woon gaal du ko laal de moo tax léeg-léeg yàlla dogal lu nu fàttali ni yàlla moo wulli woon géej gi rek ñu ni géej gi dafa kaaye mool bu dem musiba dal ba noo ngi nii yenn tànk dañu naan xeram gën du ñemee dugg ba géej gi dal kenn xamul lu ko yëngal lu dul yàlla ci kàttanam ak waaram jaam yàlla na ci mën a waaroo kon nag tàggat gi mu ko tàggat moo tax mu ni tekk bato yu ak seen di ci daw fiihi bi amrihi ci ndigalu yàlla wali tabtaxu ak ngir ngeen sàkku ca ay commerce min fadlihi ci ngëneelu yàlla wërsëgam dem réew ak réew ci bato yi wala allakum ndax le yéen taskuroona ngeen sant xéewalu yàlla wa saxara lakum yàlla moo leen tàggatalit maa fi samawaati li ne ci asamaan yi jant ak weer ak biddéew ak ndox ak wa maa fi ardi li ne ci suuf moo leen ko tàggatal daaba yi garab yi gàncax yi lu ngeen soxla ci bant yi def lu ngeen soxla ci daaba yi def lu ngeen soxla ci dex yi def yàlla moo leen kon tàggatal li ci asamaan yi ak li ci suuf jamian mboole seen moo leen ko tàggatal minhu mbir mu muy tàggat gu jóge fi moom dong nga ko mën tàggat inna fi dalika nekk na ci loolu la ayatin ay pro tegtal ay dalail li qawmin ñeel nit yatafakkaroona ñuy xalaat ci loolu ba tax ñuy mën a gëm qul waxal lilladina amanu ñeel ñi gëm ni leen na nga leen wax rek yaxfiroo nañuy jéggal rek lilladina ñeel ñi nga xam ne laa yarjoona du ñu yaakaar du ñu jàq ayyaamallahi bisi yàlla bisi mbugalam ya nga xam ni ñoo de dégg nga maanaam jéggal leen yéefar yooyu li ñuy am ci li ñuy def ci di leen wax yu naqareeg yooyu bu leen topp na nga xam ne saar wi saaru màkk la lii ji wax fekkagul bokkee boo waxee jógal jihaad yi xewagul ndax kooku ci saari madina yi la dikk suratul xajji la jëkk a dikk kii nag saar yu jëkk yi la saari màkk la moo tax mu ne na nga leen di wax bu ñu leen topp nañu leen di baal rek ba yàlla dikk ak mbiram te bis yi dana dikk léegi ngir ne yàlla fay bu boobaa qawman aw nit bi maakaanu yaksibuuna ci la ñu daan fàggu maanaa jéggale leen yàlla dana fay aw nit li ñu doon fàggu nee na ci jéggale googu ñeel kuffaar yi ndax yàlla lu mu xasa santaane loola kat ba mu ko santaane ak jaamu yàlla la ci jaam bi te la war ci moom mooy mu daldi ko jooxal man amila saalihan ku def lu baax fa li nafsihi jëf ja ñeel na boppam mooy jot pay ga wa man asaa ku ñaawal jëf fa alayha boppam la ko teg ci kawam lor moom lay lor laam day jëriñ ala day tegtale lor summa ila rabbikum turjaun gannaaw ga ci seen borom dongkat la ñu leen di delloo dégg nga
mu daal di fay ka daan def lu baax ak ka daan def lu bon te aatay naa jox nanu bani Israil alkitaaba téere tawraat ñu wàcce woon ci Muusa wal xukma ak atte ñuy atte téere ba ci atte bi ndéefi jamono ya wa nubuwata ak nubuwa jox nañu ko Muusa ak Haaroon ci ñoom lañu bokk wa rasaqnaahum nu wërsëgal leen min at-tayyibaati ci ay wërsëg yu dagan yu neex yu baax kal manni wa salwa wa faddalnaahum nu gënal leen alal aalamiina ci seen mbindeefi waa jamono ñoo ci gañe woon ñoom bani Israil wa aataynaahum nu jox leen bayyinaatin ay pro dégg nga minal amri ci mbiru diine ci xalaal ak xaraam ak jàng jox leen ca it xamal leen ca bi'satu Muhammad dana dikk fa maxtalafoo wuute wuñu nag ci yónnig Muhammad illa min baadi ma jaahum al ilmu li leen du leen xam nga dikkalee bu wér Muhammad génn si ci ñoom ni yàllaa ko in booba kat dañ door a wuute am ca ñu ko gëm ak ñu ko weddi waaye ba ñu ko gisagul ca tàng booba muy wàcce ci tawraat di wax ay meloom ak yooyu ñoom naahum nu joxoon leen ñoom bani Israil bayyinaatin atte yu bir minal amri ci mbiru diine daganal lu dagan la ak lu xaraamal la lépp ñu biral ko ak itam yónni Muhammad alayhi salaatu wasalaam gannaaw gi lépp ñu biralal leen ko fa maxtalafoo wuutewuñu gannaaw ga ci yónni Muhammad illa min baadi ma ci lu gannaaw ba nga xamee ni jaahum ñëwal na leen al ilmu xam ci seen téere lu jóge fa wax yu yàlla lu tax nag ñu wuute baxyan ngir bew baynahum ci seen diggante dégg nga ak añaan rek inna rabbaka wër nañ sa borom yaqdi baynahum mooy atte seen diggante ñoom yawma alqiyaama fii ma kaanu fii yaxtalifuuna ci li ñu nekkoon di wuute ci mbiru diine summa jaalnaaka gannaaw ga nu def la yow Muhammad ala shariatin min al amri nga nekk ci yoonu yoonu diine ala shariatin tariqatin min al amri te mooy amri diin sharia diine ñu jox la ci sharia boneen bu bokkut ak seen bos te mooy shariatu l'islam bi nga xam ne mooy millatu Ibrahim fattabiha kon toppal sharia bi ma wàcce ci yow wala tattabi bul topp ahwa alladina bëgg-bëggi gaa ya nga xam ne laa yaalamuuna du ñu xam ni yàlla rek la ñu war a jaam nee na bu leen topp ci seen bëgg-bëgg ci jaamu lu dul yàlla de innahum wóor na ni ñoom soo leen toppoo nit lañ yox noo du ñu la jañal du ñu la jëriñ du ñu la fegal min allahi ci mbugalu yàlla chey an dara du ñu ko fegal an kawalis inna zalimina wóor na ni way tooñ ñooñu yéefar yooyu baaduhum ñenn ci ñoom awliyaaw baad ñoo méngoon teeg ñenn ñoo war a yelloon teeg ñenn wallahu yàlla nag waliyul muttaqiina moo méngoo ñu gëm ñi ragal ñi yàlla yàlla nan ca bokk hada ji alquran basairu ay xamukaay yu leer yu gisukaayu atte yi moo koy wone na mu leere basairu ay mubsiraat day wone dalay gisloo basair mooy mubsiraat yuy gisloo yoon yuy leeral yoon ci atte yi ak xudud wa hudante ak gindi la luy gindee la wa rahmatun te yërmande la sababu yërmande yàlla la ci jaam li qawmin ñeel aw gaay yu waqinuuna ñoo xam ne danañu wóolu ni ki dee day dekki ñu di ko fay jëfam am xasiba mo est-ce que dana jortu alladina ñi nga xam ne ijtaraxu sayiaati dañoo fàgguy ñaawteef téefar ak mooy yàlla dañu defe an najalahum nu di leen def gannaaw ga kalladina amanu comme nit ñi nga xam ni dañoo gëmoon wa amilu saalihaati te ñu doon def lu baax sawaan ñu di wayyam loolu la ñu defee wala sawaun di waxtu jóg sawaun lu yem la xabar ju dawlu maxyaahum seen dund wa mamaatuhum ak dee seen dee sawaun lu yem la kon am xasiba alladina ijtaraxu sayiaati an najalahum kalladina amanu wa amilu saalihaati dañoo defe dana leen def na ñu dund ñi doon def lu baax ak di gëm daldi ni ñooñu seen dund ak seen dee ñooyam saa maa yaxkumuun nee na ñaaw na torop ndaw atte bu ñaaw li ngeen di atte te mooy defee yàlla dana yemale ñooñu
ñii nga xam ne àllaaxira ca mbugal ma la ñuy ne danañu wuteeg ñi nga xam ne ci këru aljanna nga la ñuy dëkk duñu yem wa xalaqa allahu samawati wal arda yàlla moo bind asamaan yi ak suuf bil xaq ci dëgg wali tuji saa ngir na fay loolu day tegtale ni yàlla mooy kenn moo am kàttan mu bind leen ngir loolu wali tuji saa ngir nañu fayit kullu nafsin bakkan bu ne bi ma kasabat ci la mu doon fàggu ci ñaawteef mbaa ay topp yàlla kon yéefar ak jullit dootuñu yem mukk wahum te ñoom laa yuzlamuuna deefu leen tooñ kenn du yokk seen ñaawteef kenn du wàññi seen yiw afaraayta wax ma man ittaxada ilaahahu hawaahu moo ka nga xam ni moom banee xam rek la topp moom la jaamu kon mooy ilaaham maaboodam daal mooy maa yahwaahu la mu bëgg na mu bëggee mbir mu ne lu mu bëgg bu dee xeer la bëgg mu jaamu loola dégg nga waaye ci ñoom daal jër xeer samp ko di xiram di jaamu bis muy dem ci àll ba gis xeer wu gën a rafet woo mu ay bii nag day moo gën sax sama bos ba daal di yanu booba dikk wàcc bu njëkk ba samp booba continuer ca jaamu kooku seen bëgg-bëgg rek lañu toog wa adallahu llahu ite yàlla sànk ko ala ilmin ci kaw xam gu yàlla xam ni waajooju ju yelloo sànk la jëkk ba mu ko bindat yàlla xamoon na ni kii yàlla naa sànku waxatama mu tëj ala sam'ihi wa qalbi tëj déggam tëj xolam du déglu déggu gindiku du xelu ci xel ma lu koy gindi wa jaala mu def ala basarihi ci gisam xishaawatan muuraay dootu gis yoonu gindiku fa man yahdihi kooka ke mele noonu kan moo koy gindeeti min baadillahi ci gannaaw sànku yàlla googu mu ko sànk afala tazakkaruuna tee ngeen xalaat waaru ni kooku ku yàlla sànk kenn mën ko gindi wa qaalu wax nañu ñoom ñiy dekki ni maa hiya doonul dund amut illa xayaatuna dunya lu dul sunu dund gii gën a nekk ci àddina gën a jege noonu koy dund nii dégg nga namootu danuy deedeegu jëkk wa naxyaa te nuy dund gii nu nekk amma gannaaw ga bu nu deewaatee geneen dund amut wa maa yuhliku naa alagunu nag illa dahru lu dul jamono ñoom xeet la ci yéefar yi nga xam ne xamuñu sax yàlla ak na meelam ne jamono rek moo yàgg ba nu dee wa maa lahum ñeelu leen bi dalika ci loolu min ilmin benn xam-xam in hum illaa yadunnuun nee na ñoom deenu ludul dañoo jortu rek wa inna zanna laa yugni min alxaq shay wa ida tutla alayhim ayatuna suñu jàngee ci ñoom sunuy aayay alquran bayinaatin muy yu bir yu leer maa kaana xujjatahum dara nekkul di seenu lay bu ñuy jéem a zaam illaa an qaalu lu dul seen wax jañu ni iitoo bi aabaina in kuntum saadiqin da ngeen bëgg saxal ni dekki dëgg la andi leen sunu maam yi dee woon bu yàgg su fekkee wax ngeen dëgg ku dee day dekki ñoom yàgg na tee ngeen leen andi bu nu gëm ci ni ndeke nu nit dana nu dekki qul waxal ni leen allahu yuxyikum yàlla de dana leen dekkal moo leen doon dundal ba ngeen doonee ay ndoxi mani summa yumiitukum gannaaw ga mu di leen rey ba seen dak jee summa yajmaukum gannaaw ga dana leen dekkal dajale leen yowma alqiyaama ila yowmi alqiyaamati ba jëm ci yowma alqiyaama dajale leen fa laa rayba fiihi sikk sàkka nekkut ci dekki googu kon nag weddi gi ngeen koy weddi su yoboo du wàññi dara walakin aksara annaasi waaye li ëpp ci nit ñi te ñooy wax loolu laa yaalamuuna duñu xam ni lii moo am walillahi mulku samawati wal ard yàlla moo moom nguuru asamaan ak suuf wa yawma taqumu saatu yawma idin yaxsaru almubtiloon bis ba saa di taxaw yawma idin bisu keroog yaxsaru almubtiloona ñu nekkoon ci baatil te mooy kuffaar yi danañu perte kera seen perte dana feeñ wa tara da ngay gis kulla ummatin nation bu ne waa diine ju ne jaasiyatan mu ñuy way sukk ci seeni wóom jàq lool kulla ummatin bépp xeet tuddaa danañu ko woo ila kitaabiha jëm ci téere ba nga xam ne mooy téere jëfam ñu di ko woo jëme ci ñu naan leen al yawma ci tey ji tujzawna la leen deesi fay maa kuntum taamaluuna la ngeen daan def fayam haza lii kitaabuna sunu téere bi nga xam ne moom la leen malaaka yi bindkat yi bindaloon ci la ngeen daan def ak a wax yantiqu aleykum bil xaq
téere bi mu ngi leen di waxal dëgg de lu mu ni yaa ko defoon day yaa ko defoon inna kunna nastansixu nun wër na ni danoo nekkoon daan bindulu maa kuntum taamaloona la ngeen daan def am na kiraaman kaatibiin yoo xam ne ñoonu ko daan bindal ngir feeñal maandu teg yàlla te yàlla moom ci boppam day bu ñu ko bindul woon fenn nit moom du fàtte moom laa yadillu rabbi wala yansa fa amma alladina aamanu wa amilu saalihaati te ñuy def jëf yu baax fa yudxiluhum seen pay mooy li dana leen dugal rabbuhum seen borom fi rahmati ci yërmandeem àjjanaam dalika loolu huwa alfawzu mubiin wa amma alladina kafaru amaa ñi nga xam ne dañu weddi woon ñu ni leen afalam takun ayaati tutla alaykum moo xanaa sama aaya alquran yi est ce que daawuñu ko di jàng fi yéen waay ngeen dégg li seen borom di wax bi ma annakum arabu ndaxte yéen ay arab ngeen fastakbartum ngeen rëylu bañ a toppe gëm wa kuntum ngeen nekk qawman diw gaay mujrimiina ñu nekk ci jurmu te jurmu yëpp bakkaar yëpp foot yëpp kéef kufru moo ci gën a rëy kon nag mujrimiina kaafiri wa ida qiila lahum bu ñu leen waxee ñoom kuffaar bu ñu leen nee inna waadallahi xaq wël na ni daalu yàlla bi mu daale dekkil lu sax lu wër la wa saatu ñu ni leen saay taxaw yowmal qiyaam laa rayba fiha sikk nekku leen ca bu leen ko sikk sàkka qultum ngeen ni leen waaye maa nadri ma saatu nun xamunu lan mooy saa bi ngeen di in nadunnu illa zannan nun dañuy jortu ab njort bu doyadi rek dégg illa zannan dañuy jortu ab njort bu doyadi wa ma nahnu bi mustayqinin nekkunuñu wóolu dégg nañu rek ñu di ko wax waaye nun loolu wóorunu daal maa jort rek waaye dara wóolunu ci wa bada lahum feeñ na ñee leen ci alaxira sayiaatu ma amilu payug ñaaw ya ñu doon def ci àddina payam wa xaaqa bihim wàcc na ci ñoom maa kaanu bihi yastahzi'uuna la ñu daan fontoo mbugal mi ñu daan mokkeeka reenaan waaye lu ko yéexal te mooy ñëw loola agsi na wa qiila ñun leen al yawma nansaakum tey danu leen bàyyi ci safara kama nasitum ni ngeen bàyyee woon a konte liqaa yawmikum haada seen dajeeg seen borom ci bis bi bàyyeewu leen ko xel daawu leen ko jëfal lu jëfu pare tey nu baleen ci safara ni ngeen bàyyee woon jëf jooxaani kuy ba dajeeg borom bi loola la war a jëf bu loola yéen defu leen ko woon wa mawaakumu naar seen place u nekkukaay tey mooy safara wa ma lakum min naasirin amu leen ñenn ñu leen di tere dugg safara tey zalikum seen loolu lu ko waral bi annakum sababa mooy ni yéen ittaxattum defoon ngeen ayaatillahi ay yàlla alquran husuwan ñuy fontoo mokke wa garratkum naxoon na leen alxayaatu dunya dundu àddina ba ngeen ne laa baasa wala xisaab fal yawma kon tey laa yuxrajuuna minha deefu leen génnee ci safara wala hum doonul ni ñoom itam yustaatabuuna ñu di leen wut ci ñoom dégg nga ñu def lu neex seen borom maanaam kenn du leen bàyyi ñu defati dara ci luy tax yàlla gërëm leen kooku passé na kuy dund moom la ñu may mu def luy tax yàlla gërëm ko amma koo xam ne dee na nag laa yustaatab duñu ko bàyyi mu sàkku utba bi maanaa rida listitaab talabu l utba al utba ismu masdar bi maanaa izalatu l atbi min afala ismu masdaru min afala lil izala ataba azala al atba istataba talaba izalatu l atbi kooku mooy utba ismu masdar bi maana listitaab ay talabul utba ay rida fa lillahi alhamdu yàlla rek moo moom cant rabbi samawati wa rabbil ard kii boroom asamaan yi tey boroom suuf rabbil alamin mooy boroom mbindeef yëpp wala hoo moom donga moom alkibriya fi samawati wal ard yàlla rek moo moom kibriya sifas kibriya ci ay al azama fi samawati wal ard ci asamaan ak suuf yëpp ndax wa huwa alladi fi samaai ilahun wa fi l ard ilah yàlla rek mooy ki nekk buur ci asamaan nekk buur ci suuf wa huwa moom al azizu mooy ku note al hakimu mooy ko xerañe du juum